maa ngi leen di fay di nuyu seen mbokk internet yëpp ak képp ku leen di suivre man la docteur Ndeye Soukeye Gueye di la présidente du mouvement citoyen pour une alternative patriotique jariñ sa gox MCAP bu nekk ci taxawu Sénégal di liggéey ak Khalifa Ababacar Sall. Également je suis candidate investie sur la liste de Yewwi Askan Wi ci élection législative yi nga xamante ni ci lañ nekk tey jii. léegi ginnaaw bi nga visité centre yi nga xamante ni lan nga nemmeeku ci centre yi. waaw ci ce matin dem nañ xool centre yi bi ñu voté ba pare dem nañ également ci yeneen écoles yi pour xool un petit peu la situation mais le constat bi ñu def mooy gis nañ ni maanaam affluence bi ñu doon xaar xëy na amagul wala boog rush gisuñu ko fa amul rush. Maintenant ñun dañu jàpp xëy na ci suñu analyse personnelle mooy ni vacances lañ nekk xale yu bari dañuy guddee tëdd xëy na ñun bi ñuy dem ci école yi ay midi xëy na xale yi yeewooguñu. Beneen analyse bi ñu def mooy dimanche la ñu bari surtout jigéen ñi dañuy naaje yeewu bu ñu demee marché aussi war a togg añ pour toppatoo seen kër boobu aussi. xëy na ñoom bu ñu toggee añ ba pare dañ dem voté ji. Beneen analyse bi ñuy def également mooy ni élection bi boo xoolee contrairement ak législative bi nga xamante ne moo ko jiitu boobu liste yi ëppoon nañ 40 bii nag liste yi 8 rek la mën na am sax li ñuy wax taux de participation dafa faible. Si instant 13h bi mën na am sax faible parce que ci législative bi passé plus de 46 listes bu fu mu taxawee day doon jël temps pour nga voter bii nag boo duggee ci la gën a gaawee parce que 8 listes bariwul. Beneen analyse bi ñuy def mooy xëy na aussi comme que 8 la te bariwuñu te nit ñi xam nañ déjà ki ñuy voter donc amul hésitation. soo ñëwee da ngay jubal directement ci ki nga bëgg xam nga déjà a priori ki nga bëgg a voter soo ñëwee day gaaw xëy na sax taux de participation bi faible mais mën na am facteurs yi ma expliqué ñoo ci déterminant un peu. li ñuy xaar nag mooy bu ñu añee ba pare xëy na balaa 5 heures balaa tàkkusaan fekk jeunes yi añ ba suur jigéen ñi pare seen liggéey nit ñi dinañ génn massivement dem voter ji. ndaxte élection bi ñuy def nii dafa am importance li tax mu am importance mooy tey dafa am ci Sénégal ñetti pouvoir dafa am pouvoir exécutif am pouvoir législatif am pouvoir judiciaire tey jii nag dañuy fal ñi nga xamante ni ñooy dem ci pouvoir législatif bi ñooñu seen rôle dafa am importance capitale. ndax ñooñu ñooy contrôler l'action du gouvernement ñu bari dañuy jàpp rek ni voter loi la mais au-delà vote des lois maanaam nga def proposition de loi yow muy député wala boog le gouvernement def projet de loi indil la ko nga voter ko bien entendu avant ngay voter il faut que loi bi maanaam jaar ci commission des lois est-ce que commission sociale la wala commission juridique wala commission économique. la commission des finances commission yooyu waxtaane xool càmbar loi bi ñu leen tegal wala boog bi ñu créé bu ñu paree soog ko yóbbu en plénière bu ñu ko yóbbu plénière ñu am ay discussion su amee ay amendement ñu amender loi bi bu ñu paree soog ko voter. Au-delà de ça tey jii dafa am loo xamante ni ñun CEDEAO daf ñu ko imposer muy li ñuy tuddee les budgets programmes. budget programme boobu bu ñuy def un petit peu l'historique mi ngi jógee aux États-Unis vers les années 1960 ñoom ñoo tegoon budget programme mais dañ ko yemale woon ci seen ministère bi nga xamante ne moom moo yore kaaraange dëkk ba mu ministère bi yore sécurité bi. biñ ci jógee Canada jël ko mooy les pays anglophones
France bi mu ko jëlee léegi yàggul ay 2005 la dugal ci architecture am les budgets programmes depuis 2008-2009 dafa am ay directives yu jóge ci UEMOA directives yooyu dafa ni képp koo xamante ne da nga bokk ci CEDEAO maanaam directive yi nekk jóge UEMOA dafa ni képp ku jóge ci UEMOA maanaam képp ku dëkk ci UEMOA maanaam dëkk yi pays yi na nga teg li ñuy wax système budget programme ndax bu njëkk li amoon mooy les budgets moyens budget moyen mooy gouvernement bi day ñëw ni jox leen ma moyen ma liggéey ñu votel ko xaalis koppar jox ko moom mu xool nu mu doxalee mais léegi nag depuis directive yooyu am tey jii ñu commencé ko en 2020 au Sénégal premier budget programme bi ñu ngi ko sos ñu ngi ko tàmbale au Sénégal en 2020 budget programme boobu day wax ni tey assemblée nationale ministre bi day ñëw ni ko programme sàngam laa am ci sama ministère am naa par exemple 3 programmes wala 4 programmes wala 20 programmes wala 50 programmes da koy laaj programme boobu pour lan la mu définir ko objectif programme bi su ko définir objectif ba programme ba pare moom ministère bi da koy laaj ay moyens léegi nag assemblée bi mooy voté moyens yooyu jox ko maanaam koppar yi dem ci programme boobu assemblée bi moo koy voté donc pour vous dire un petit peu lii xaar suñu député yi léegi bu fekkente ni voté nga programme boobu ñu la jox maanaam ci budget boobu ñu la jox yoon may na député yi ci li ñuy tuddee les débats d'orientation budgétaire maanaam ministre bi day ñëw indi programme am indi projet de budget ñu def ay débat waxtaan droit dafa may képp kuy député ci débat d'orientation budgétaire yooyu nga toog waxtaan ak ministre bi wax ko li nga gis wax ko li nga jàpp ne war nañ ko mën a def donc programme yooyu ñuy doxal ci Sénégal tey jii député yi am nañ ci seen kàddu bu ñu voté nag ba pare budget programme boobu liy war mooy exécution bu ko exécutif bi maanaam gouvernement bi bu ko exécuté ba pare yoon mayaat na budget maanaam député yi ñu ñëw càmbar def une évaluation def contrôle de l'action gouvernementale tey jii woon ngeen ñu yéen ñi nga xamante ni yéen gouvernement bi ngeen tegal ñu seen budget ñun assemblée nationale ñu voté budget boobu jox leen koppar yooyu ngeen doxal at su ngeen paree war ngeen mën a ñëw rendre ñu compte donc loolu mooy xaar tey député yi au-delà vote loi yi fi nekk war na bëri na ndax loi yu bëri dañoo désuète maanaam dañoo su ma ko mënee wax ci kàllaam beneen dañoo obsolète am na ay loi yu fi nekk tey war nañ leen def ay mise à jour war nañ leen réviser parce que dañoo maanaam dañoo màgget su ma mënee ko tudde noonu jamono ji da leen raw lool est-ce que tey jotul képp kuy député ñu investir ci assemblée nationale nga xoolaat loi yooyu buñ ci war a def mise à jour ñu toog liggéey ci jamono dafa dox bu baax a baax buñ la falee nga nekk ci ndaw réew mi war ko fa toogal sa waa gox tey war nga xam seeni soxla war nga xam préoccupation yi ñu am war nga xool aussi si jamono fi mu jëm nga war def ay propositions am te ne dina mën a corriger un petit peu la situation de ce pays. bu yàlla dogalee na nekk député dina nekk ci département bu bees département Kër Massar lan mooy nekk priorité boo xam ne Kër Massar y a énormément de priorités dama koy faral di wax. C'est un département boo xamante ni malheureusement c'est un département qui a été érigé mën naa ni ci coup de tête maanaam dëkk bi dafa inondé président Macky Sall ñëw fi xam ni nit ñi mer nañ mu dig ñu département ci noonu la ko créé ndax dafa am luy jiitu ci département ay yoon ñun ñëpp xam nañ au niveau de Kër Massar amuñu yoon suñu tali route des Niayes bi gis nga ni mel amuñu sax benn voie principale boo xamante ne dañ ni fii kat mooy tali bu gën a mag ci Kër Massar boo xamante ni dina mën a traverser commune yëpp ndax booy dugg Kër Massar commune Yeumbeul Sud nga koy jaare jóge fa dem ko Yeumbeul Nord Malika Kër Massar Sud Kër Massar Nord Jaxaay mais amul benn voie principale boo xamante ni mën na jaar foofu problématique principal bi ñu am au niveau du département de Kër Massar mooy les inondations ba nii la problématique des inondations reste entière
ñun ñëpp gis nañ ni problème bi mi ngi fi ba léegi. Inondation bu ma si jógee Kër Massar dafa am benn problème bu ñu am dama koy wax tout le temps ñun mbalitu Dakar yëpp ñun lañ koy jox ça il faut que les gens en parlent mbalitu waa Dakar yëpp ñun lañ koy indil suñu décharge mbëbës bi. Est-ce que loolu tey jotul ñu voté benn loi boo xamante ne dañuy éliminer décharge mbëbës bi wala boog sax ñu génne ko carrément dans le département de Kër Massar ou bien bu fekkente ni état amul fenn fu mu ko mën a def mais qu'on en profite parce que képp ku tuur mbalit jox ko ñi nga xamante ni ñoo yor mbalit bi ci sa facture am na looy fay am na looy koppar yooy fay ñu wax ko ñu tuddee ko taxe sur le prélèvement des ordures ménagères. Donc taxe boobu képp ku dëkk Dakar di ko fay société bi nga xamante ni mooy jël mbalit bi su ko fayee ko ba pare ñëw tuural ñu ko ñun fii dans le département de Kër Massar ñun waa Kër Massar est-ce que jotul ñu demander benn loi voté boo xamante ni loi boo xamante ni nii dinañ nangu mbalit bi ñëw fi waaye nag képp ku fay taxe boobu mu am luy ñëw dugg ci biir département de Kër Massar. su ko defee dañ mën a xalaat recycler mbalit moomu nañ ko mën a defaraat nañ ko mën a def usine de traitement des ordures jeunes yi nekk Kër Massar ñi nga xamante ni ñu ngi chômé ñu mën leen fa jël mbalit yooyu mën nañ ko transformer mu nekk engrais mu mën a ñu jural njëriñ ñun ñi nga xamante ñoo nekk ci département de Kër Massar. suñu littoral bi maanaam Kër Massar am na géej mais tey boo xoolee bande de filao bi fi nekk yépp presque supprimé nañ ko. Avancée de la mer est-ce que tey jotul ñi nga xamante ne ni ñun ñoo fi dëkk ñu xalaat ci nu ñu defee peut-être proposition de loi par rapport à la protection de notre littoral parce que ñun amuñu feneen fu dul fii te avancée de la mer boo demee Malika gis nga ko soo demee géeju gàddaay bi gis nga ndox bi ni muy ñëwee ba ci kaw donc tey jot na ñu xalaat par rapport à ça. Aussi Kër Massar amul benn infrastructure boo xamante ne war na tax ñu ne lii département la xaar nañ bu baax a baax boobu ba la ñu ngi déglu mais ba léegi amul benn évolution à ce niveau là du hôpital boom te ne vraiment da nga xam ne bii hôpital digne de son nom la du ay lycée du ay centre de formation du pratiquement dara dañ ko créer nii rek mu nekk turu département léegi nag ñu bàyyee ñu suñu bopp. soo xoolee tey budget bi ñu voté fële au niveau du conseil départemental ñu jël département bu bees suñu budget matul sax 400 millions pour un nouveau département donc loolu aussi malheureusement jàpp nañu war nañ ci c'est un combat képp ku Massarois war nga ci taxaw képp kuy Massarois parce que tey jii le département de Kër Massar qui a énormément d'attentes nga jël un budget dérisoire budget boo nga xamante ne vraiment mënu soo doxal commune nga di ko jox loolu jàpp nañ ni jaaduwul. loolu nga wax ni yëpp est-ce que dina yomb ndaxte dama gis ne taux de participation dafa faible beneen bi tamit ñu gis ay transfert d'électeurs parce que boo xoolee lu bari bari ñu ngi jàpp ay pièces d'identité yooyu yëpp jàpp ngeen ne am ngeen ci confiance ne ngeen ko gagné. waaw ce matin dem nañ benn école ñoom biñ ñëwee li ñu signalé mooy dafa am benn bureau 13 bu fa amul woon ndax ci centre boobu 12 bureau la yemoon tey élection bi ñu indi fa un 13e bureau mais li gën a bizarre ci 13e bureau boobu mooy ñuñ fa indi ñu fay voté ñëpp xam nañ ni dëkkuñu Yëmbal donc loolu suspicion la de transfert man du ma mën a affirmer ni transfert la mais dama naan suspicion de transfert d'électeurs la xool nañ aussi ni ci ce matin xale yi gis nañ ay bus ay njaganjaay yu yépp ay nit di leen indi fii ba coow sax xaw na ci am na ñoo xamante dañuy dajeek yow ni la damay école diw laay laajte nga jël carte d'identité xool ni ko fooy voté mu la xaw ma fi mais daal fii lañ wax fi laay voté donc loolu yépp ay suspicion de transfert d'électeurs lañ. L'autre problème bi ñu noté mooy nit ñi génnuñu massivement parce que bu fekkoonte ni nii dañ def ay transfert d'électeurs mais képp ku dëkk Yëmbal ku war a voter mu defal nga def ci yitte jël sa pièce d'identité dem voter ji même bu fekkente ni transfert yi am na it du influer
vote bi mais bu fekkee ñun waa Yeumbeul waa département de Kër Massar dañoo tayal a dem voter ji bàyyi ay nit jóge feneen ñëw di ñu décider je pense que loolu c'est une aberration ce serait très très grave et déplorable aussi vraiment li may ñaan mooy képp il n'est pas encore 18h maanaam 18h jotagul ku ci nekk nga gaawantu dem balaa 18h di la fekk ci sa kër ndax bu 18h xasee ba jot dañuy tëj buntu école bi buñ ko tëjee kenn dootul mën a dugg mais ñi nekk ci biir école yi dañ voté donc na ñëpp gaawantu jóg ku nekk na nga bàyyi li nga doon def 17h jot na ñu gaawantu dem dugg ci biir école yi dem voter massivement la liste de Yewwi Askan Wi pour ñu permettre ñu jàll au niveau national. waa di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla élection yi jàll ci jàmm ñaan yàlla mu may ndam la coalition Yewwi Askan Wi di ñaanal suñu président yàlla defal ko jàmm ba 2024 mu mën a participer di ñaan nag vraiment une majorité écrasante pour Yewwi Askan Wi à l'Assemblée nationale une majorité écrasante à l'Assemblée nationale parce que majorité boobu rek mooy wan ni mooy arrêter le pouvoir par rapport à son projet de 3e candidature tey jii bu fekkente ni majorité bi fi nekk dañoo gagné seen xel ak seen xalaat yépp mooy def 3e candidature mais bu fekkee dañu perte élection yi ça sera un signal fort pour ñoom ñu xam ne 3e candidature mënul nekk donc na ñëpp génn voter ji massivement pour sanctionner ñi nga xamante ni ñoo fi nekk je dis bien massivement pour que Yewwi Askan bi mën a jël ndam li pour que ñu mën a nekk majoritaire à l'Assemblée nationale pour que lépp luy projet de loi bu mën a jubbanti Sénégal ñu mën ko teg sur la table voter ko au niveau de l'Assemblée nationale. Nous ne cherchons pas la majorité pour xeex ak président parce que c'est pas l'objectif mais c'est pour corriger les incorrections pour corriger les incohérences de ce régime-là mais pour également Sénégal nekk ci jàmm. Je vous remercie di remercier nag bu baax a baax waa mouvement MCAP Jariñ Sa Gox ñi nga xamante ni dañu engagé dañu déterminé li ñuy wax ñoom seen slogan lenn la kenn fayuñu dañoo engagé donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen féliciter di leen ñaanal jàmm di ñaan rek encore une fois que la coalition l'intercoalition Yewwi Wallu gagne massivement ces élections à l'Assemblée nationale. Je vous remercie.